maa ngi la koy giñal ci yàlla ne li mu wax ci dëkk boobu di Touba dafay fen wallahi wa rabbul kaaba wal quraanil azim dafay fen. bismillah démb ginnaaw bi sunu président parti Pastef les patriotes ñu naan ko Ousmane Sonko mu sell mi génne dama gis Souhaïbou Diop bu Solution TV génn démentir maanaam indi ay leeral ci ay kàddu yu méngoowul ak dëgg ma ni waa sama doomu baay bi kan lay waxal bi ma seetee ba seet déglu ko seetantal ci laa gis ni ndekete yoo Souhaïbou dafa déglu Sonko ba noppi am benn mike bu génn di wax mu jot ci kàddu yooyu am nag lu ko metti lool ba tax mu def vidéo mike boobu nag ma leen koy présenté tey kii la man ko tuddee xuux mbaam day daanu kii de la Souhaïbou di tontu nii ma am nag ñàngat bu bëri ak tuuti naqar ci réaction Souhaïbou ñu déglu ko te ñëwaat. jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ak bàyyi xel gi ak Solution TV ginnaaw bi sante yàlla ñu ngi jën ci julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom bi tabaaraka taala mu fay ni ko sant mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi am ci réew mbokk yi bu ngeen gisee sama xar kanam gi xam ni daanaka tëddoon naa ndax gannaaw discours Ousmane Sonko bi ñoo ngi doon dallu di waajal xëy suba incha allah ma jékki-jékki jot ay appel yu xaw a wuute yoo xam ne ma nga jógee ci suñu dëkk bu sell ba di Touba ñu ni ma Souhaïbou de loo man na nga ci gaaw ma ni lu xew ñu ni patron de presse bi moo ngi fenal dëkk patron de presse bii di xuux mbaam day daanu comme d'habitude moo génn di fenal dëkk bu sell boobu di Touba ngeen baal ma sax nag ci kàddu gi ndax kii kat waru sax nag may tudd baatu fen ak baatu Touba ci benn phrase foofu sax nag laa jàppee ni Souhaïbou dafa def erreur de communication ndax kat dessin animé bu ni mel ñun Sénégal ñu naan ko Mickey ndax kat Mickey Mouse mii moo tax ñu naan lépp Mickey jarul ñu koy jox importance bu ni toll ndax enjeu yi léegi dañoo jéggi dayoo. ma ne lu xew ñu ni ma gannaaw génn ko Ousmane Sonko de am na lu mu wax man naam wax dëgg yàlla gëj naa koo seetaan gëj naa koo déglu gëj naa xool ay postam waaye comme tudd na ci li nga xam ni fa laa dëkk mooy Touba te fa laa am fa la sama nday nekk ak sama baay ak samay rakk ak sama lépp sama lu ma am yóbbu sama sëriñ ne fa bu ñëwee fenal nañ sosal nañ dëkk ba faaw ma dem xool. lii nag mooy li ñu lay sante te di la ko gërëmee Souhaïbou Diop taxawal Touba boo ko defee taxawal nga ñun ñi fa sax dëkkul taxawal nga koo xam ni amu fa lu dul sëriñ Touba man de Mbàkke Bawol laa dëkk waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ma boole Touba kon boog taalibe bi nee na la Jóobu Jubba jaaraama ci sa taxawaay lii kat moo la war Jóob ma dem xool damaa am gàcc dama rus maa ngi lay giñal ci yàlla nag day fen li mu wax ci dëkk bi day fen maa ngi la koy giñal ci yàlla ne li mu wax ci dëkk boobu di Touba dafay fen wallahi wa rabbul kaaba wal quraanil azim dafay fen fii nag la erreur tàmbalee Jóobu Jubba waatal ñu ni xuux mbaam dafay paccal forox daal maa ngi jégalu nag waaye ndax sax warati nañ waat ci alxuraan wa rabbul kaaba wala ci yàlla borom jaam yi ni lii xuux mbaam di wax ay paccal forox la ak ni waat fooree ndax mbaam nga xam ni sunu diine sax tere nañu ñu jëfandikoo ndawalam ndax jar naa waat yile waat entre parenthèse nag manqué wu ma kenn respect waxuma ak benn père de famille waaye dama jàpp ni xuux mbaam mii rek la Souhaïbou war a mën a waxal ku gis keneen nag yow la rek Souhaïbou tuddul kenn ku ci gis sa bopp nag tubaab nee na qui se sent morveux n'a qu'à se moucher. Alors toute ressemblance avec une personne existante ou ayant existé n'est que pur hasard. lan moo xew dafa wax ni Ousmane Sonko ak nguuram li leen ñor mooy dajale xaalis defar seen campagne yenay pourtant bi ñuy def loolu nee na Touba ngay tëmb ci ndox feneen ngay tëmb feneen ngay tëmb feneen ngay tëmb du ma weddi feneen fi mu wax de waaye mu teg ci ni defuñu fa dara ci mën mi amul lenn luñ fa def lu dul ni seeni campagne ak nu ñu dajalee xaalis ba dem ci élection yi moo leen ñoom loolu nag laa ni ay fen la ay fenu xuux mbaam day daanu wallaay azim sénégalais yi yeewu nañ ci buñ koy déglu tamit dañuy mel ni kuy déglu picsu rek kon boog dëgg-dëgg ñun askanu Sénégal soxlaatuñu ku ñu waatal ci yàlla ci alxuraan wala ci rabbul kaaba mu màgg mi keni bugg a astafirullah xuux mbaam laa bëgg wax li muy wax dara du ci dëgg ndax moom xam na ni li muy wax du dëgg ñun xam nañ ni li muy wax du dëgg moom xam na ni ñun xam nañ ni moom xam na ni li muy wax du dëgg te pourtant nee na moom ci boppam saa yu dëgg fësee moom dina génn diwoo ay neefereem mais soo leen ma dégloo ak xol di ngeen ma mere ndax kat di ngeen ma ne jadin amal yar ak i teggin seetal ci sa kilifa gu tedd gi xam ni magum jëmm ngay waxal jox ko cëram waaye xaraam man personnage u dessin animé wala Mickey moom lay waxal kii laa jàpp ni moom la Souhaïbou di tontu. fan laa ko teg du ma ci yem su dee moom honnête na wala mu am wala mu dëgg comme nee na moom sàcce ko gënal nekk fenkat te fen lii moom jëfi fenkat pire la te su fekkee honnête na bu xëyee na yónni ay correspondant su guddiwul woon léegi damay woo
kilifa ga nga xam ne moo fa nekk waaye moom su xëyee na yóbbu ay journalistes am ni leen na dem ci sous préfecture bu Ndaam su demee ñoom ñu laaj ni état bu Sénégal bi nit ñi nekkee ci ndox yan moyen la jël ci dëkk booba maanaam ci wàllu ñu nekk ci problème bi nag mooy malhonnêteté intellectuelle malhonnêteté émotionnelle malhonnêteté spirituelle ak loo mënti bëgg ci xuux mbaam la fekk baax mu mel ni nag sooy bu lii nga fàtte ne ko mu yónnee wala vérifier sax day tax mu impliqué wu ci mbir yi te bu ko defee tamit du tere mukk bu demee ba foofu lu dul ay neefere du ko fa sotti dof moom ay dof rek la mën a yónni. man maa dem assister gis ci diggante essence moto pompe ceeb tëwlin ak yeneen yoo xam ni maanaam musuma gis état bu yëkkati moyens yi toll nii def ko ci mbënt waxuma nag yëkkati ay moyens yóbbu ko Touba am koo ko jox waaye yemen yëkkati alal maanaam yëkkati moyens yi toll nii dugal ko biir Touba ci lu leer lu Sénégalais yi gis nga dem jox ko ay kilifa ñu yóbbu ko ci ñi ko soxla loolu musul am lii ci état bu Sénégal def musul am Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi may seetaan du ma toog fii di fen Serigne Assane Mbacké ngi may seetaan ñeneen ñi nga xam ne ay kilifa lañ xam nañu ni waa ji dafay fen wax dëgg yàlla nag bu ñu demee ba kilifa yi nekk ci réew mi xam ni xuux mbaam dafay paccal foro wax dëgg nag ngeen baal ma man bëgguma di wax yenn yi ginnaaw bu ñu tuddee yenn kilifa yi waaye fen sax wolof la rek mais naa ne paccal foro bu ñu demee nag ba mu leer ci kilifa yi ca la ñu war a noppalu te xam ni mboolem askan bi xam nañu ni waa jooju noonu maanaam kii di xuux mbaam day daanu waxul dëgg ñoru ko lu ko waral nag that is the question woo leen Alaaji Géey bu Fluency in English du leen tontu naam waaye ku bëgg jàng anglais ci lu gaaw jokkoowal ak moom ci WhatsApp ci 77 100 00 11 ne ko dama bëgg jàng anglais te jadin moo ñu boole en tout cas li waral xuux mbaam di sangoo ay neefereem traumatisme mën na ko def ñàkk ragal yàlla mën na ko def wala sax pression tamit mën na ko def lu ci mel ni ay menaces he may has a gun to his head maanaam un gun sur la tempe jàppewuma ko sax nag mëq doom waaye mbirum mërs la may niru bu ñu seetee ba seet damay ragal ñu gis ni chez le mbaam xuux la ceinture n'est pas très serrée na ma dàngin yi baal léegi lan mooy jubluwaayam nag ci lu tax mu ni ñoom li leen ñor mooy dajale seen i addiya maanaam dajale seen i xaalis ak seen levée de fonds pour seen campagne waaye Touba ñëwul leen ndax ña nga ci maanaam lan moo waral jubluwaay wax jooju mooy sama problème jarul kat nag muy doon problème jóoba juba nekk ci di fikra sax nag perte temps la te wallaay azim bu dee fii dunia time is money keroog àllaxira le temps al asra leneen la fa dafa waat nañu wal asra par le temps nit dëgg-dëgg dafa réer ba mu des ñi gëm teg ci di jëf lu baax di waxante dëgg ak a yokkante doole le temps keroog àllaxira ay tiyaaba la war a doon moo gën a précieux jamaa ca aljanna alors wallaay azim jarul ngay xalaat ci ay motivation yii rek ma la wax boo ci seetee xam li xew traumatisme ñeme yàlla wala pression am kenn ku ko téye fu sensible ci moom di ko wax loo ni xuus ma ñàpp tey ci bëccëg dama woo sama pap mi ngi may seetaan xam naa dana ko seetaan mu ni ma man de damaa génn nekkuma ca kër gi ma ne ko fan nga dem mu ni maa ngi fii ci bërëb bii ñuy séddalee ceeb bi ak dund bi ma ne ko loolu moom kan moo def loolu xanaa daa am benn borom doole buy dimbali foofu mu ni ma mat na fukki fan ak juróom ëpp na ko sax nee na maanaam nguur gi li muy dimbalee ñi nekk ci ndox mi mat na fukki fan ak juróom foofu saa suñu xëyee nit ñi dañ fay fees dell pour di jël si li ko commencé ci ceeb ak diwlin ak leneen la cay topp moom sax moom wax ni ma man de saa su ma xëyee dinaa ñëw fii di seetaan waaye mbooloo mii ma gis de am na ci ñoo xam ne sax dañ cee raxaloo waaye nekkuñu ci am nit maanaam nag imaginer lu toll ci fan ak juróom saa soo xëyee maanaam saa su nit ñi xëyee di wutali fenn di jël si li ndimbal kan moo def loolu ñu ne état bu Sénégal te loolu lenn ki sanati la ci mun na ma ci Touba boo demee ci wàllu matériel luñ mën a gis diggante lal bu ñuy tëdd la satala peel ay dàll yu ñuy sol pour mën a mucc ci xeetu ndoxee gi ay ak yeneen yi eau de Javel ak yeneen ak ay bon carburant boo xam ni du ma toog di tudd somme bi maanaam état jël ko def ko ci ab dëkk ngir jàppale waa dëkk ba benn waaye toog fee ci bànneexu bakkanam toog di fenal waa dëkk bi wax dëgg yàlla jaaduwul ci ku mel ni man ma xam li xew xam nam xewee toog di seetaan wallaay azim sa wareef képp nga def jóoba jubba waaye na fekk mu jar ko nag sony bu ndax lii képp la ci xuux mbaam doon ut nit wax ba wax li état def foofu moom lii doy na ko sëkk nitu iblis seeni mel boo jëfee lu baax moom mu def lépp li mu mën ci kàttanam ngir nga wax ko kon wallaay azim jaruloon wax nit yi dajaloo di wut ndimbal ak yu ni mel ndax bu lépp jubee
état dimbaliwul askan état dafay liggéeyal askan moom état mbinduwaan la bu liggéeyee nag dëgg sax yu ni mel dootul sax am ba askan bi di uti ndimbal waaye tey loolu yëpp wóolu nañu ci ñii ñu fal bu ñu àndee ak ñoom ci seen projet gëm naa ni léegi rek ci at yii di ñëw xawma lan de waaye mbënd moom dina wàññeeku bu baax ci réew mi phénomène naturel la naam ndax ndox nag du bàyyi yoonam mukk waaye nag yàlla bay sa tool dalay doy waar bu doomu aadama yi dëkkee am na nu ñu mën a liggéeyee ba ndox moomu dootul doon musiba waaye ngëneel lay doon di ci profiter rek di masawu ñëpp ñi nga xam ni loru nañu ci débordement fleuve Sénégal muy doomu Sénégal yi wala Mali ndax kat ndox du ñëw ba ci frontière ne fii mooy Sénégal fii mooy Mali njàngat moo ngi ci la ca des sama yoon nekku ci leneen lam soso yooyu sama yoon nekku ci waaye du ma seetaan ay sosok ay fen di fay dafa dugg te man ma xam ne lii ay fen la man sama honnêteté mayuma ma toog di ko tëddaale te leeralu ma Sénégal yi ni leen dafay fen bii tamit ma jàpp ni erreur de communication rek la son yi bu ndax fen moom fen la rek neefere la rek dañuy boole li mu wax yépp sànni ca mbalit ba wala dugal ca foos ba tant que xam nañ ni waxul dëgg da ngay ñëw nee na lépp saxal dëgg waaye bul ni mukk ni lii concerné wu ma kon sama yoon nekku ci Sénégal benn bopp la man koo jëlee fi fenkat lii mooy sunu wareef moom su dee ñeme na wala yeneen médias yi nga xam ni ñoom gëm nañu ni waa ji wax na dëgg bu ñu xëyee nañu dem wàcc ci Touba bu ñu dem rek tànn ay koñ wala ay quartier waaye ku leen neex laaj leen nañ njëkkee fi état war a wàccee matériel wala bagage yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci wàllum ndox nañ fa jëkk bu ñu demee ñu laaj kilifa yi ne leen waa yéen lan la fi état indi comme ndimbal lan la fi état def est-ce que état indi na fi ay ndimbal est-ce que su boobaa dinañu gis lan la état bu Sénégal dugal Touba ci wàllum matériel ci wàllum leneen loo xam ne pour évacuer ndox fii tamit dina mel ni kon da nga koy orienté ndax ci opposant bu dëggu nag mën naa nangu état dugg fu mel ni Touba ci misaal fexe ba mënd amatu fa moom opposant bu dëgg boobu dem dugg ci kër goo xam ni wanag wa mu bouché mu wane loolu ne waaw xool leen état liggéeyul loolu dina tax état bu dee dafa am fu ko rëcc mu dem àggali fa liggéeyam waaye nag boo orienté opposant surtout nag opposant bu dëgguwul ne ko demal nga xool fi ñu defar waaye nag bul dem fa ñu defaragul day am ci lu mu jàpp day am lu mu wax te loolu moom wax dëgg yàlla jóoba jubba waroo ko may dina ma fàttali li RTS waxoon après la pluie le beau temps fekk na ba muy génn ci buntu këram dafa xuus kon mu mel ni tey la RTS war a sax ignorer li état def bu ko neexee te wane nag dëgg-dëgg li matagul ndax état moo tali yamuñu ci de kilifa yi saa suñu xëyee maanaam drone la ñu am drone pour mboolem foo xam ni biir Touba la te ñu jàpp ni ab toqam ndox des na fa wala lu ñu war a ŋàcc drone bi su xëyee ñoom dinañ jëfandikoo seeni moyens ba gis ni bërëb bii kat ndox des na fa bërëb bii ndox des na fa mu génnewaat ay moyens teg ko ci loxol ay nit pour ñu dem mën a ngacc ndox moom. loolu nag mooy li war état te ñun gëm nañ ni ñii ñu fal tey te war leen jox une majorité écrasante à l'Assemblée nationale ni ko Ousmane Sonko ci boppam waxee gëm nañ ni seen mbébét yépp mooy liggéeyal askan bi yàkkamti nag yàqule lii moo tax tey ñun waxatuñu njariñ loo fekkee ci kàttanu yàlla le 17 novembre sax mat na ba noppi Focus Sénégal 2050 la ñuy tàmbali ma ciy profité sax di leen ñaan yéen ñi di seetaan képp koo xam ni agsi nga fii bindal ma ci commentaire yi Focus Sénégal 2050 man amul kenn ku ma jaral toog di wax lenn par lenn ndax man jàpp naa ne li may am ci sama solution TV yi laa koy amee yaakaaruma ci benn doomu aadama waaye nag su ma gisee nit di fen te mu leer ma day fen waa dëkk bi xam ne day fen te kilifa yi mënuñoo jóg leeral ndax peut-être fi ñu toll wala danaa jóg ni leen dafay fen te yàlla xam na ni deful dara ci dëkk ba dimbaliwu leen dimbaliwul waa dëkk ba dimbaliwul taalibi Sëñ Tuubaa yi amul lenn lu mu mas a def biir Touba muy am ndimbal lu jëm ci waa dëkk ba xanaa màggal ñëw mu profité ci ay discours am kese. wallaay Azim jaratul sax leeral ndax sénégalais yi xam nañu ko ndimbalam tamit maanaam ndimbalu sàcc baax na doy na sëkk loolu Touba soxlawu ko Serigne Touba soxlawu ko taalibe Serigne Touba sax soxlawu ko ne ko téye ndax ku taxaw publiquement ne man sàcc moo ma gënal fenn wax dëgg yàlla dangaa ñëw ba ci diggu marché ba ne fa fàng dee kon yow yaa tàgge sa bopp. kooku alalam kum ci dimbali te nga jël ko dalay taqal donc na wéy rek te ñu bañ koo mayeti bile importance dafa jot na nit ki bu fekkee nee nga yow doon sàcc moo la gën a doon fenkat da ngay moytu fen xaw ma leneen la nga wax de xaw ma leneen lu ci am ak lu ci amul de waaye lii nga wax ci mëndum Tuubaa bi moom ay fen la te da ngay fen waaw saa waay moytul lii baaxul de voilà maa ngi jéggul nag bu dee kàddu gis na mais lii moom da ngay fen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu son yi bu yaa ñu ni woon te yàggul sax nag
Jóoba Jubba ci biir semaine bii ñu génn Sa Ndiogou ak Assane ni la balaa ngaa def vidéo wax ñu sujet bi ngay traité nga ni ñu léegi màgg nga ñu nangul la ko nag teg ci dama bëgg nga xam ni sa catu karaw moo ñu gënal tey léppi buggaa xuuf mbaam laa bëgg a wax xamal ni boo juddu woon tey sax yow yaa ko mag ci sunuy bët kon jaratul ngay perte sa temps di leeral lu ni nàññ ci ñun ba noppi kooku nañ leen ko bàyyi rek muy ratatati ñi koy déglu sax nag ñoo ko war a bàyyee déglu ndax wax dëgg yàlla ay waxam warul saf Tuuba ba ñu lay woo di la ci ñaan ndimbal fenkat moom ngeen jéggal ma waaye képp ku dem di ko déglu rek da ngaa bëgg dégg ay fen te Touba moo mag Bougane ngeen jéggal ma à bon entendeur nag salaam